ndax xam nga ne sëy Sénégal bu doon ñaar ñi ko séq rek problème yi du bari. barki borom Tuubaa dëgg la léeg-léeg nga woo ko waxtaan ak moom nag xam nga damaa meroon rek na waaye nag yow boo liggéey bul def nangam ndax soo bëggee wax ak man ma wax la nga tontu la ci kanam sama yaay baa samay rak su ma bëggee wax ak yow da ngay wàccee sa kàddu buñ duggee ci biir buñ dee xuloo buñ dee xeex waaye jox ma respect ci kanam samay rak. mais li ngay wax day na war de. ah kay. aw faariquhunna bi ma'rufin. waaw. fii bu fekkee tàggoo am na. waaw guerre ba déclenché. waaw am na baat bu ñu xewal. ban loxo ya ma nekkoon baaxut. loolu ci guerre bi la bokk. waaw loolu xas sa jëkkër la nag loolu sànni taraag la nag. loxo yi ma xaw ma loxo yi ma bàyyi mu jógee loxo ya ma jëm gën a xaw ma nangam daal ñoom Papa Omar daal. ñoo koy léeg-léeg ñu naan sax ko dul tukki doo xam fu dëkk neexee. xam nga loolu sànni taraag ka nga bàyyi la bu ma bàyyi loxo ngi toog kon xanaa loxo bi moom da doon xaar nga pare rek mu wadd mu jël. waaw loolu kon mooy da léegi nag problème bi si ñaami dun waaw da ngay gis jigéen ju ne ci ab sëy di logol di wax ak far wa soo ma bàyyee ñeneen yor ma ñi ngi taxaw di wax ak ñeneen ci téléphone di wax ak keneen ci WhatsApp jigéen ju baax borom këram bu tëddee teg téléphone am moom na tëdd fay téléphone am sa borom kër tëdd ngay wuy téléphone ak a message ak a seetaan TikTok ba 2 heures du matin duy teggil ak leçon de morale yi ñu leen di jox ci TikTok mu mel ni loolu dëgg la daal te ñooñu waxewuñ diine. mais est-ce que ñi leen di jox leçon de morale ñoom ñi ngi ciy sëy sax ñu ngi sëy da ngay gis koo xam ne day joxe leçon de morale ci TikTok bi ci wàllu sëy moo xam góor la moo xam jigéen la rawatina jigéen ñi mais moom mi lay jox leçon de morale est-ce que mu ngi sëy bu dee mu ngi sëy ndax ab sëyam normal na. déngatuñu kenn weddiwuñu kenn waaye alxuraan la mu ñu digaloon. suratu talaax daal bu passé naree am ak waxtaan nañ delluwaat ci suratu talaax. yéen a ngi seetaan Labyrinth TV vous regardez Labyrinth TV. ak sëñ Moustapha. sëñ Amidoune. keroog ñu ngi woon ci. suratu tahrim. suratu tahrim. tahrim lañ nekkoon. su fekkee ne da nga jógee ci alxuraan juróom-benn fukki isib yi. juróom fukki isib yi ak juróom benn mooy tombeek jusu muy suuratu jumaa mooy juróom fukkeelu isib ak juróom benn soo ci tegaatee ñeenti isib muy mulki muy tabaaraka muy qul ooya muy amayata muy sabbihisma day daal di man juróom benn fukki isib yi nga xam ne ni fukki isib yi mujj yi ma nga tàmbalee la xaaf jëm suuf su fekkee ñaar fukki yaa ngi tàmbale ci xulaw jiitu ko ndeysaan bu fekkee juróom fukki yooyu ak juróom benn nga dugg jus surtout jumaa yaa ngi am ñeenteelu saar bi jumaa surtout munaafiquun taxaabu ni lan moo ci topp talaaq boo jógee talaaq door a dem tahrim waaw talaax boobu la ñu war a fas yéene tey waxtaane muy suurat boo xam ne ndeysaan waa nga dëgg de mënoon na tudd suuratul nisaa waaw mooy suuratul nisaa sugra ndax dafay wax ci idda waa nga dëgg de dafay wax ci àq ak yelleef waaye itam nag dafa am yeneen yu am ci biir yoo xam ne dafa généralisé dafa am ñetti wa man yattaqillaaha la wa man yattaqillaaha fa ngay xamee ragal yàlla am gi mu am solo kon suñu borom maanaam artoo na ci ñu bàyyi ko xel waaw wa man yattaqillaaha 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 ju ci nekk ak lam cay gàll bu noppee kon nit ñi war nañoo delluwaat ci actualité lan mooy ragal yàlla kon wa man yattaqillaaha ju ne am lu mu ci diggee wa man yattaqillaaha yaj'al lahu maxrajan wa man yattaqillaaha yaj'al lahu maxrajan wa man yattaqillaaha yaj'al lahu min amrihi yusra yaj'al lahu min amrihi yusra wa man yattaqillaaha yukaffir anhu sayyi'aatihi wa yu'zim lahu ajra ci bokkul ak nag wa man yatawakkal ala llaahi fa huwa hasbuhu bokkul ak nag itam yooyu yëpp boo ko defee moo ne la sayaj'alu llaahu ba'da usrin yusra mooy njeexitalu saar wa defe naa ma ngi ci biir ma ngi ci wetu jeexantal ba nekkul moo ko jeex waaye ma ngi ci jeexantal ga suurat boobu lañ jël fas yéene koo waxtaanee. si nga mi dun daal ne woon naa leen kàngam la te it borom xam-xam la te dégg nga ni mu ko présenté ak fii mu jaar ci is bi alxuraan yi ba wàcc ba ñëw ci diggante taxaabun ba nga ñëw ci talaaq si nga mi dun jërëjëf te wax na diggante jumaati ba keroog mu ñëwaat ci saar wi ni war a waxtaane muy talaaq
bi ñu génn wax na ci tahrim muy yaa ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu lak tey jii nag muy talaq muy passé Sëñ Amidun saar wi war nañ koo waxtaane nag waaw saar wi daanaka li tas kër yi tas njaboot yi waaw dégg nga xale yi déserté amatuñ ku leen mën a yor ndax divorce yi saar wi dong est-ce que nit ñi respecté nañ idda sax déedéet booy fase muy génn kër gi idda amatul de maanaam idda ji alxuraan bëgg sax bala ngaa fase nga jàppal ko idda te saaru talaax di ko traité est-ce que ñun ñu ngi koy jëfandikoo si ngeen mi dund ndax am na alxuraan lu munu digal tubaab yi sax gis naa ni ñoom daanaka am na ñoo xam ne ñu ngi jéem a sax respecté loolu waaw séparation de corps ci biir kër gi séparation de corps waaw mais duñ def abandon de domicile conjugal waaw tubaab bi duñ mer rek génn dem déedéet duñ génn déedéet mën nañoo def séparation de corps kii ne cim ne kii ne cim ne ci benn kër te it du tee ñu ne ci jafe-jafe tey nag da ngay fas rek cib julit ne na génn kër gi tey baa nga mer génn yow ci sa bopp ñu takkal la wujju baa nga mer sa jëkkër ñàkk laa jox baa dara rek nga mer daal def say bagaas génn dem te alxuraan waxoon woon lool kon maa ngi ñaan Sëñ Adi Ñas sëñ Mamor Mbakke xam sa diine sëriñ Massamba Ndiaye alxuraan xam naa ñu ngi sukkandiku sëñ Massamba faaw mu dugg tey waaw moom xam naa ni ñaar yu doy waar a ngi nii diggante miraas ak idda waaw dañuy nit ki day nekk ci idda waaw am na ñoo xam ne sax bu nekkee ci idda dafa mel ni ci la ñuy projet ci nekk ci projet mariage buñ nekkee ci idda am na ci ñoo xam ne sax dañ leen di may ci pleine idda ci biir idda loolu araam na nag am na ci réew mi waaw loolu araam na nag wala sax gis naa ci ñoo xam ne dañuy ñëw ci biir kër gi summi seeni dàll summi seen mbaxana wan ko ne ko ñu ngi rang bokk ci rang bi bàyyi naa fi samay dàll sëñ bi loolu daal alxuraan digaloon ko nit bu nekkee ci idda amul bàyyi sa mbaxana ak yooyu déedéet waaye naa fi samay weer wa ahsul idda la alxuraan wax idda ji moom dañ koy respecté warta ëpp warta yées waaye wa ahsul idda lu mu ca teg wattaqullah est-ce que ragal nañu yàlla problème baa ngi noonu léegi nag saar wi nga indi Sëñ Amidun yàlla na suñu borom fay la amiin jàmbar nga nag amiin sëñ Moussa indi nga saar woo xam ne tey penc mi war nañ koo waxtaane li tas kër yi tas njaboot yi néeg yi benn sëy neexatul dañoo respecté wu li alxuraan teglee waaye nun jullit ñi buñ ko respecté woon rek sëy yëpp neex Sëñ Amidun yàlla suñu borom fay la amiin kon suratu talaq Pamar xam naa nga may ñu tuuti alxuraan ñu door a dikk ci suratu talaq kon bismillah yëkkatil ma alxuraan ñuy déglu ko tuuti wa kaana aaqibatu amriha xusra a'adda Allah jërëjëf waarees yi ñu gërëm leen bu baax a baax ci alxuraan ju am solo jooju lépp am solo macha allah sëñ Moustapha xawlullaahi ak kalaamullaahi nga dégg ñu la alxuraan waxi yàlla la mais alxuraan am na lu ci nekk loo xam da ngay dégg xaalat yaa iblis waxaala yaa nuuxun waxaala Moussa kon day indi ay histoire yoo xam ne ni du waxi suñu borom mais lu ñu lay rappelé la ay fee yu fi amoon la fii nag suñu borom moo wax yaa ayyuhan nabi jërëjëf Sëñ Amidun aouzu billahi min shaytaani rajim yaa ayyuhan nabi yaa ñi daala yow yonent bi ki ñu soloo te déey la yaa ayyuhan nabi Mustafa lay wax alayhi salaatu wassalaam ida talaqtumu nisaa saa bu ngeen demee ba bëgg fase jigéen ñi ngeen ci takk ba dem ba bëgg leen a fase fa talliquhunna li iddatihinna su boobaa nag na ngeen leen fase waaye ci kaw idda soo bëggee fase jigéen doo tëb rek fase ko déedéet da ngay bàyyi mu gis baax ba set nga door koo fase jigéen kenn charte yi waaw lii nee naa la dañ ko teg ci penc mi waxtaane ko nit doo fase rek doo mere rek sa jabar na ko fase naa la génnal kër gi fa talliquhunna fase leen jigéen ñi li iddatihinna te jàppal leen idda yi kenn du fase jigéen ci kaw muy gis baax sababu nuzul bi bokk na ci wax nañ ne xafsatu radiyallahu anha soxna la ci yont bi mu ko fasee sun borom ne ko deet buñ fasee noonu yow yont bi alayhi salaatu wasalaam moom la ko wax waaye dafa matale ci jullit ñëpp iza tallaqtumu nisaa fa talliquhunna li iddatihinna sun borom ne ko gaaw fa rajaaha demal fayli ko ndax fa innaha sawaama qawaama xafsa dafa bokk ci jaamukati yàlla yi sawaama la qawaama la te day bokk ci say soxna ëllëg aljanna kon demal fayli ko bokk na ci itam Abdullah ibnu Omar
bi mu xëyee xëy fase soxnaam yonent bi ne ko déedéet demal fayli ko ndax kenn du fase nii kenn du fase jigéen ci kaw muy gis baax kon wax nga ko yaa ayyuhan nabiyyu idha tallaqtumu nisaa fatalliquhunna li iddatihinna sooy fase jigéen da nga koy jàppale idda léeg-léeg nga ne kii sax xaaral ma may ko tuuti battement su defaatee lii ma door koo fase alxuraan mënu ko digal. bu fekkee ne ca takk ga la ndax des fois danañ takk ndax danañ di laaj ndax kii mi ngi ci idda waaw war nañoo laaj ndax mi ngi ci idda ndax mu ngi ci idda war a laaj ndax ëmbul ndax kenn defu ci alalam ndax nekkul ci alalam ndax amul passé mopp ñetti yoon buñ koy takkaat parce que gis naa fii kat passé ñetti yoon am ñu négocier waat takkaat déedéet loolu la ñuy wax baara am na ñoo xam sax bu mënuñoo wax ba'da zawji ne dañ naan baara zawji ñu naan baara yëgoo loolu waa baati wolof la ak ay teg ay plan ndëgg sarax déedéet ba'da zawji ay plan yu ñoom Pape Omar Diop di teg rek ngir bëgg a dugg waaw ndaw si daal damay bañ mu rëcc ma nga dem seet sa benn waaye ne ko dama bëggoon nga takk ko pour quelque temps waaye nag na nga am ngor gu toll ne fase ko mu door koo jëlaat gis naa ci ñoo xam ne sax ci lañ joxe fantasiro waaw ndax doo boo takkee doo duggaat doo génnaat déedéet kon passé mi takk gi lu juru takk gi war nañ koo laaj même ku góor ki war nañ laaj ndax waaw bu ñuy mayee ci jàkk ji wala waaw suñu am du jërëjëf ci rappel bi waaw ndax li ngay waxtaane ci penc mi la waaw bu ñuy mayee nañ laaj ndax newul ci idda jigéen ju ne ci idda maye ko araam na jigéen kenn du ko maye ci biir idda jigéen kenn du ko maye mu ëmb jigéen kenn du ko maye mu nekk ci ak buum takk ci kaw buumu jàmbur dafa aram yonent bi da koo tere góor itam bu xasee def alalam ci jigéen geneen góor waru ci taa defaat alalam déedéet yooyu yëpp war nañ koo laaj dañoo war a laaj ba xam yooyu yëpp ba noppi door a mën a maye benn bu ci manqué duñ maye ñëwaat ci ko góor gi ñëwaat ci ko góor ndax yoroo lopp ñeent laaj ndax wàccu ko woon lopp ñeenti yoon waaw ñetti yoon dëgg la bu fasee lu ëpp ñetti yoon nag dañ koy teg déedéet dootu ko takk déedéet am na yeneen sax yu baree bari yoo xam ne amma ginnaaw beneen sëyaat waaw moom la ñuy wax ba'da zawji soo fasee lu ëpp ñetti yoon parce que nag xam naa ne ngeen baal ma waaye mu ëpp problème ak polémique ci penc mi ndax ñii wax nañ ne ñii wax ne waaye nun ñu ngi wax ak ñu ngi tolloon alloo fase moom bu ëppee ñetti yoon araam na ba'da zawji rek ba'da zawji rek moo koy dëgg waaw mu ne wa ahsul iddata wa ahsul idda na ngeen tënk na ngeen saytu idda ji wa ahsul idda dafa am lu ne ci biir maanaam kii dama ko bëgg fase waaye bëgg naa idda ji ma sharia may naa bàyyi mu gis baax ba set wicc ba mu wóoru ma ni su ma ko fase woon itam yóbbaaliwul sama doom loolu secret la ci naa bàyyi ba mu gis baax ba setaat wicc mu wóoru ma ni ëmbul bi muy dem duñ dikkat naan ma diw de yaa jur doom jeg juruma ko gis nga sew-sew bi ci ne waaw doo tëb rek ne ko may naa la sa baat soo ko nee may naa la sa baat mu xëy dem su demee diir bu gàtt ñu ne ndaw si dafa jël weer su boobaa polémique mën naa am ndax yaa jur doom ji aw juróo doom ji maa ko jur juruma ko yooyu coow lay jur te xam ngeen ne loolu indi na coow ba tey si nga bi dun soxna buñ ko dee fase ci kër dañuy bàyyi ba mu gis baax bàyyi ba mu set ca biir setam nga ba mu wóor nag àndul ak dara nga door ko ne ko may naa la sa baat alxuraan la muy bëgg nag ci biir loolu mooy man naa am nga am battement ak xalaataat réfléchiraat naa ko far jéggal sax ndax li ma merloo woon waaw ba mu bëgg koo fase set na fi gis na fi baax ba set diggante boobu su doon mer nga jàppoon sax l'islam day bëgg nga giif kon wa ahsul iddata wa ahsul idda te ngeen tënk teet idda ji du ëpp du yées soo ko dee suñ ko fase itam ñetti weer lay am góor door koo takk fee waxoon naa ne day gis baax ba set suñ ko xasee fase itam day am ñetti weer ñu door koo mën a takk genn góor du ko takk te ak ñetti weer yi matul moo tax ñu ne bis biñ ko fasee ñu ne jàpp na idda idda ji day mat nag ñetti weer day gis baax set gisaat baax set gisaat baax ba set geneen góor door koo mën a takk mooy ñetti weer yi su dee ku borom ñetti baax su dee ku boroom këram faatu nag ñeenti weer ak fukki fan mooy tënj mais bu dee ci idday passé moom ñetti weer
lay am geneen góor door koo mën a takk ginnaaw fase nga am. mu ne wattaqullaha rabbakum. wattaqullaha na ngeen ragal yàlla su ngeen dee fase seen i jigéen. rabbakum yàlla seen borom. laa tuxrijuhunna. bu leen gis nga projet baa ngi noonu nag. waaw laa tuxrijuhunna bu leen génn kër gi. min buyutihinna. ci seen i kër ñoom jigéen ñi. wala yaxrujna. ñoom itam buñ génn mooy ñaareelu position bi. illaa an yaatina. lu dul ñu indi. bi faaxisatin mubayyinatin. waaw lay wu leer. wala ñu def njamba ju rëy ngeen door leen a mën a génn. dafa am ñuy rek la gisee ñoo xam ne bu ñu nee fas naa ñaan dugal gaaw takk say bagage. waaw loo fiy defati. loo fi am jëlal génnal moom itam mu wëq armoire bi. génne bool yi waaw génne bool yi. histoire am sànni plate yi. say mbokk ñëw say càmmiñ ñëw baayam ñëw bi ma la ko doon may xam nga li taxuloon ma di la ko may ay càmmiñam ñëw rankum daje xeex lay mujj. alxuraan ne laa tuxrijuhunna. jigéen sax alxuraan nee na da nga koy bëgg a fase waaye boo demoon sax ba loola war a am bu mu génn kër gi. nag min buyutihinna. bu leen génn kër gi. wala yaxrujna. ñoom itam buñ jël décision génne seen bopp kër gi. illaa an yatiina. lu dul ñu indi. bi faaxisatin. xanaa njambe ju rëy. mubayyina ñu ñëpp teg seen bopp. wa tilka xududallah. loolu nag nee na mooy limite yàlla yi yàlla rëdd yu mu rëdd. wa man yataadda. képp ku jéggi. xududallahi. rëdd wi yàlla rëdd. faqad zallama nafsahu. tooñ nga sa bopp. tadri. mais nee na benn bakken xamul. laala llaahu yuhdisu ba'da dhalika am. yàlla mën a xewal ca ginnaaw loolu am ren mbir. wa man yataxadda xududallah. ok foofu mat naa taxaw. wa man yataxadda xududallahi. alxuraan nee na su ngeen leen bëgg fase laa tuxrijuhunna min buyutihinna. waaw bu ngeen xëy ne leen allez dehors fichez le camp ñoom itam bu ñu xëy claquer la porte dem. wa man yataxadda xududallah wa tilka xududallah. nee na loolu nag mooy rëdd wu yàlla rëdd. borne yi. ñoom bu ñu génne seen bopp yéen itam bu leen génne. est-ce que kon nit ñi duñ bëtt borne yi suñu borom. ñun dañ koo bëtt ba yàgg. jugal say bagage ñàkk nga fayda nee na wàcc na la loo fiy defati. da ngay may nit sax 2 heures du matin mu woo taxi bàpp oto bagage. ci guddi gi ci guddi gi. yàlla boo am xarit boo xam ne dalaa yéene woon nga tas. bu yàgg loo fay def ki yoru la dundalu la respecté wu la nawloowu la duy dem ba yóbbaale la du dem ba tàggu la mësulaa jëndal aw dal du la jëndal xartum du la jëndal gisneer du la jëndal gane la yow tabaski sax du ñëw ba mu jaar fi day yóbbante loo fiy def yooyu moo tas penc bi. alxuraan nag nee na su ngeen demee ba bëgg a fase seeni soxna ci biir kër gi na ngeen leen jàppale idda ñoom itam ci biir idda jooju laa tuxrijuhunna min buyutihinna bu leen génne kër gi laa tuxrijuhunna min buyutihinna ñoom itam wala yaxrujna illa an yaatina bi faahishatin mubayyina buñ jël décision ñoom jigéen ñi gedd da ngay gis koo xam ne day xëy fay. waaw mais ba ci sketch yi sax boo xoolee bu ñu joué rôle ku fase. waaw noonu lañ koy joué la nit ñi ñu jàpp ne loolu mooy spectacle. bi loolu du alxuraan loolu am xel la am xel nit ñi am xel la ñuy doxe te nun siñaa bi dun dañoo war a jëfandikoo. l'islam ay texte la. l'islam ay texte la nee naa la suratu talaaq moom la ñu war a teg ci penc mi jàngalaat ko sëñ bi loi bi nag gis naa ne ñu ngi ciy góorgóorlu fii mu toll dañuy jël borom xam-xam boo xam ne ci biir jugement yi. ci yu mel nii dañuy indi borom xam-xam. mu wax ca xam-xamam. gis naa ne ñu ngi ciy avancé nag ndànk-ndànk. waaye dajagul penc mi kam. na gën a daj. déedéet dajagul penc mi. mu ne fa ida balagna. waaye ñoom itam buñ demee ba yegg nag jigéen ñi. ajalahunna. maanaam ci dig bañ digoon ca idda ja. fa amsikuhunna bi maarufin. su boobaa nag na ngeen leen téye ci kaw njekk. aw faariquhunna bi maarufin. wala ngeen taxale ko ak ñoom ci njekk. dégg nga loolu. am solo fa amsikuhunna bi maarufin. waaw. aw faariquhunna bi maarufin. dafa bëggoon su fekkee gis na baax ba set. su doon da ngaa jàpp mer. waaw amsikuhunna bi maaruf nga ne bàyyi naa ko léegi naa ko ci sa xol wala ci sa làmmiñ nga ne jéggal naa ko xam nga damaa meroon rek moo tax ma wax nangam léegi mën ngaa toog fa amsikuhunna bi maaruf. su fekkee nag décision ba nga jëloon aw faariquhunna bi maaruf nga door koo nag bàyyi fase ko ndax. jàpp xanaa xam nga ne sëy Sénégal bu doon ñaar ñi ko séq rek problème yi du bari. barki borom Tuubaa dëgg la. léeg-léeg nga woo ko waxtaan ak moom nag xam nga damaa meroon rek na waaye nag yow boo léegee bul def nangam ndax soo bëggee wax ak man ma wax la nga tontu la ci kanam sama yaay ba samay rak su ma bëggee wax ak yow da ngay wàccee sa kàddu buñ duggee ci biir buñ dee xuloo buñ dee xeex waaye jox ma respect ci kanam samay rak. mais li ngay wax day na war de. ah kay. aw faariquhunna bi maarufin. waaw. fii bu fekkee tàggoo am na. waaw guerre ba déclenché. waaw am na baat bu ñu xewal. ban loxo ya ma nekkoon baaxut. loolu ci guerre bi la bokk. loolu xas sa jëkkër la nag loolu sànni taraag la nag
loxo yi ma xaw ma loxo yi ma bàyyi mu jógee loxo yi ma jëm gën a xaw ma nangam daal ñoom Papa Omar daal ñoo koy léeg-léeg ñu naan sax ku dul tukki doo xam fu dëkk neexee xam nga loolu sànni traak nga bàyyi loxo bu ma bàyyi loxo ngi toog kon xanaa loxo bi moom da doon xaar nga pare rek mu wadd mu jël waaw loolu kon mooy da léegi nag problème bi si ñaami dun da ngay gis jigéen ju ne ci ab sëy di loggol di wax ak far wa soo ma bàyyee ñeneen yor ma ñeneen yor ma ñi ngi taxaw di wax ak ñeneen ci téléphone di wax ak keneen ci WhatsApp jigéen ju baax borom këram bu tëddee teg téléphone am moom na tëdd fay téléphone am sa borom kër tëdd ngay wuy téléphone ak a message ak a seetaan TikTok ba 2 heures du matin duy teggil ak leçon de morale yi leen di jox ci TikTok mu mel ni loolu dëgg la daal te ñooñu waxewuñ diine mais est-ce que ñi leen di jox leçon de morale ñoom ñi ngi ciy sëy sax ñu ngi sëy da nga gis koo xam ne day joxe leçon de morale ci TikTok bi ci wàllu sëy moo xam góor la moo xam jigéen la rawatina jigéen ñi mais moom mi lay jox leçon de morale est-ce que mu ngi sëy bu dee mu ngi sëy ndax ab sëyam normal na dingatuñu kenn weddiwuñu kenn waaye alxuraan la mu ñu digaloon suratu talaax daal bu passé naree am ak waxtaan nañ delluwaat ci suratu talaax nun moo nu wax nu nuy gérer njaboot gi ak kër gi ndax suratu talaax dafa ñëw nazalat waaw li damaane xaqi ziwaaj wal firaaq dégg nga itam indi sharia yi nga xam ne mu attey sharia yi nga xam ne moom la ab sëy war a am moom suratu talaq si yaa mi doon jigéen kenn du ko fase mu génn jël ay bagaasam ci genn guddi déedéet fa amsikuhunna bi ma'rufin su ngeen leen jàppalee idda ba idda ji jeex aw faariquhunna bi ma'rufin téye leen ci njëkk wala ngeen fase ci njëkk wa ashhidu dhaway adlin su boobaa nag kay na ngeen teewal ñaari way maandu moo waaw ñaari way maandu pour lan minkum ci yéen wa aqimu shahadata waaye nag na ngeen taxawal seede bi ngir yàlla lillahi ngir jëmmi yàlla xoolal zalikum loola kat yu'azu bihi maa ngi leen koy wattandikuloo waar naa leen man yàlla man kaana yu'minu billahi képp ku gëm yàlla ci yéen wal yawmil aaxir te gëm àllaaxira wa man yattaqillaha képp ku ragal yàlla yaj'al lahu maxraja yàlla defal la maxraja sunu borom may la buntu kon même chère yaag la ngeen war a taxaw yëpp nañ seet yàlla ca la ñuy def lañ seet yàlla ci la muy def wa aqimu shahadata lillahi na ngeen taxawal seede yi maanaam suñ demee ba woote ñaar nañ woo ñaar nag xam nga alxuraan daa waxoon ne fam asu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yurida islaahan yuwaffiq lahu baynahuma alxuraan loolu la waxoon wa in taifataani sax min al muminina iqtatalu waaw fa aslihu min al xaadim kebe nee na min al muminina iqtatalu waaw suñ xaadim maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax ndeysaan jërëjëf waaw kon boobaa kon waaw famaasu xakaman min ahli mooy aaya bii nga wax nañ seet ku góor koo xam ne xakim la ku nitee bu ñu yónni daf ci ko góor gi seet ci njabootu ko jigéen gi xakaman min ahliha yónni ko koo xam ne nit njaay la muy ñaari seede zaway adlin ñaari way seede yoo xam ne yu maandu lañ su ko defee nag wa aqimu shahadata lillah suñ dee seede ci kaw dañuy fase wala dañuy boolewaat sëy bi nañ yónni ñaar ñoo xam ne ñu maandu lañ te xam jamono mu ne wa man yattaqillah yaj'al lahu makhrajan waaye wa yarzuqhu képp ku ragal yàlla mi ngi aju ba tey ci ragal yàlla ku ragal yàlla sunu borom may la porox ndoll may defal la aw yiw wa yarzuqhu te wërsëgal ko sëñ Maxtaar Mbàkke moom sëriñ Mamor moom sëñ Masamba waaw nee na nit daa war a am maxraja waaw kon sëriñ bi wa man yattaqillaaha yaj'al lahu maxrajan waaw maxraja xam nga képp koo xam ne ragal nga yàlla tëj fël xam nga tëj fël waaw janax su bëggee mucc day tëj fël day tëj fëlu wax nga dëgg waaw mooy maxraja porte de sortie wa yarzuqhu mu wërsëgal la min haysu laa yaxtasib mu wërsëgal la foo xam ne njortoo ko woon wa man yatawakkal ala allaahi képp ku wakkirlu ci yàlla nag fa huwa hasbuhu yàlla doy la inna allaaha baalighun amruhu yàlla daal lu mu bëggee def faw mu jot qad ja'ala allaahu li kulli shay'in qadar lépp lu mu mën a doon rek yàlla dogal na ko mu ne wala ya'isna wala i jigéen ñi nga xam ne ya'isna fen di nañ fer nañ minal maxiidi ci deret ja min nitaikum ci seeni jigéen inir tabtum su ngeen sikki sàkkaa fa iddatuhunna seen idda nag salaasatu ashhurin mooy ñetti weer
walay lam yaidna jigéen ñi nga xam ne lam yaxidna gisaguñu deret baax wa ulaatul ahmaali ak ñi nga xam ne dañoo ëmb ajalahunna nee na seenu dikk ay yadaana mooy ñu wasin hamlahunna ci seeni ëmb ñëwaat wa man yattaqillah képp ku ragal yàlla yaj'al lahu yàlla defal la min amrihi ci mbiram ci ab dogalam moom yàlla yusran ak jàppandal dalika amrullahi loolu nag mooy ndigalul yàlla anzalahu ilaykum wàccee na ko ci yéen wa man yattaqillah képp ku ragal yàlla yukaffir anhu sayyi'atihi mu jéggal la say ñaawteef wa yu'zim lahu ajran te nag fay la fay gu rëy askinuhunna na ngeen leen dëkkal min haythu sakantum fi ngeen dëkk jigéen ñi su ngeen leen fase it wala ngeen bëgg leen a fase dëkkal leen fi ngeen dëkk bu ñu xëy la xëy génn buñ demee ba ca takk ga avant ñuy takk bala ngaa takk dana njëkk a laaj ban nga dëkk léegi sax xew yi na waaye dañ daan wax naan villa voiture visa moo tax nga am soxna soxna day wax dëgg yàlla am foo ko dëkkal nag baax na donte da ngay luwee jib néeg mais vérifier donte da ngay luwee jib néeg waaw sa kër bàyyi ji nga nekk waaam xanaa xamoo fii mu toll Sëñ Amidun gis naa jafe-jafe boo xam nga luy problème waaw maanaam nit takk soxna am ak moom ñetti bant te benn néeg la ne te it lim bëgg a def lépp ci biir néeg bi la koy defee soxna si dem ba am kersa ci biir loolu loolu nag day indi frustration parce que doom yi nga yor ñoom itam ay boromi xel lañu kon yow ci sa bopp yaa war a njëkk suturaal sa bopp ci sa biir néegu sëy muy góor muy jigéen kon bokk na ci jabar boo ko jëlee amal foo ko dëkkal foo xam ne sutura dana ci am mais est-ce que moom it am na droit dem yërndul ndax xawlan fa mu dëkk ndax am na appartement bu luxe ndax kër ga xaw naa kii nangam wax xam nga nag ñun Sëñ Amidun ngoro yi ak sëy yi lu ko ëpp demal xool ba oto la gaare ak jafe-jafe daal bari na problème de waaw sëy yi moom ak li koy tas léegi sëñ bi xam nga ne sëy daal bu dee néegum ñaxa wala muy mbaarum seng en tout cas askinohunna min haythu sakantum waaye mu lu mu ca teg ñu wujj dikum li ngeen am lum néew moo xam lum bari itam min wujjitikum ci li ngeen am ci alal dëkkal leen ci soxna yi wala tudarruhunna waaye nag bu leen toroxal ak di xatal seeni jigéen li tudayyiqu alayhinna ngir bëgg leen a naqaral wa in kunna ulaatu hamlin su fekkee nag sa jigéen ji nga bëgg a fase dafa ëmb fa anfiqu alayhinna su boobaa nag boo ko fase it na nga koy jox lum dundee hatta yadaana hamlahunna ba keroog mu wasin lim ëmb fa in ardaana lakum bu fekkee nag ñoom dañ leen di nampale di seeni doom fa'tuhunna ujurahunna na ngeen leen fayal ku leen nampal baa ngeen leen di jox lu ñu nampale seeni doom wa tamiru baynakum bi ma'rufin waate it na ngeen jàpp aw yiw nag ci seen diggante wa in ta'asartum su fekkee dafa jafe ci yéen fa saturdi'u lahu ukhra na ngeen seet keneen ku leen ko nampalal li yunfiq na joxe du sa'atin min saatihi borom wërsëg wi na jël wërsëg ku góor ki lay wax na jël alalam joxe kañu yóbbu xale ba bu dee crèche la ku góor ki moo ko war a fay wa man qudira alayhi képp koo xam ne nag sunu borom dafa xatal sa wërsëg rizqahu falyunfiq kon su boobaa na joxe mimma ataahu la wërsëgam lu mu néew lam am na cay joxe laa yukallifu llaahu nafsan yàlla tegul benn bakkan illa ma ataaha lu dul la mu ko teg sayaj'alu llaahu ba'da usrin yàlla nag dana def ci ginnaaw ak jafe-jafe june ak jàppandal wa ka'ayyin min qaryatin ana ñaataa ngi nii ci ay réew wala ay dëkkaan hatat an amri rabbiha nee na dañoo mooy ndigalul seen borom wa rusulihi te mooy ndigalul yonent bi fa hasabnaaha sunu bu ne ma réglé leen xisaaban sadidan nee na nag teg leen ab coono wala am natt bu metti wa azabnaaha ma mbugal leen azaban nukra mbugal mu tar mu ne fa zaaxat wa baala amriha fa zaaxat mu mos wa baala amriha nee na coonob ñàkk jëfandikoo ndigalul yàlla wa kaana aqibatu amriha xusran waaw nee na mujjantalu ku mooy ndigalul yàlla waaw xalaakan rek mooy xusran xalaakan perte rek ahadallahu lahum azaban shadida sunu borom nee naa si ite it faggul naa leen mbugalum ëllëg yamal xiyaam fattaqullaha kon nag na ngeen ragal yàlla yaa ulil albaab yéen borom xel yi alladina amanu yéen ñi nga xam ne yéen a gëm qad anzala allahu ilaykum dhikra yàlla wàccee na ci yéen alxuraan jëfandikoo leen ko rasulan yatlu alaykum yebal ci yéen ab yonent bu leen di jàngal aaya yi
ayatillahi mubayyinatin aaya yàlla yi nga xam ne dafa leer nañ li yuxrija alladina amanu ngir génn ñi nga xam ne ñoo gëm yàlla wa amilu salihaati tey jëf aw yiw min az-zulumati ci lëndëmu bokkaale ila nuuri ak jëme leen ci leeruk jaamu wa yàlla man yu'min billahi képp ku gëm yàlla wa ya'mal tey jëf salihan aw yiw yudxiluhu jannatin tajri yàlla tabbal ko aljanna joo xam ne ma ngay daw min tahtiha al anhaaru ca suufu aljanna ay ndox xaalidina fiha abadan te dañuy béel ci aljanna ya qad ahsana allahu lahu rizqan yàlla rafetal na way wërsëg woo wërsëg allahu alladi yàlla mi nga xam ne sëñ Blaat ñëw na ah daa waxoon ne allahu alladi jooji si alxuraan waaw la ca topp ku dul yàlla mënu ko dëgg la de dëgg la ndax asamaan ak suuf kenn mënu koo bind ko dul yàlla allahu alladi yàlla mi nga xam ne xalaqa sab'a samaawaati moo bind juróom-ñaari asamaan wa min al ardi ak suuf mislahunna limub juróom-ñaar yatanazzalu al amru di wàccee nag ndigalu muy alquran baynahunna muy wàcc ci diggante asamaan ak suuf taalamu ngir ngeen xam anna allaha naka yàlla ala kulli shay'in qadir lu mën a doon lu ne rek yàlla am na kattanul def ko wa anna allaha naka yàlla itam qad ahaata xat xaata peeg na bi kulli shay'in ilman lu mën a doon lu ne yàlla peeg na xam-xam sadaqa ba allahu al azim saaru jeex na saari foofu la kat axaata bi kulli shay'in ilma lu mën a doon lu ne si ñaami dun sun borom nee na xam naa peeg naa xam-xamub loola asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar yatanazzalu al amru baynahunna ma yónni jibril alayhi salaatu wasalaam muy wàccee alquran ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam sun borom nee na lu fi mën a nekk lu ne rek xam naa li fi xew man yàlla lu fi mën a lekk rek xam naa la ci xaw seen sëy yi problème yu ndaw la ci yàlla ndax jànguñu sëy dëgg la kon nañ delluwaat ci suratu talaax képp koo xam ne dem nga ba bëgg a fase demal ci suratu talaax ku am nga dem ci rancune am say Moustapha Seck ma nga dëkkal Yoff waaw nga ne ko firil ma waaw xam nga danañ laaj droit yëpp ba mu des droit yàlla yàlla nañ ko jox droit am na waaw dafa teg ay droit ay texte la sariya ay texte la yuñ teg Nañ- soo demee ba nar a def mbirum zahir la ngay dem ci avocat ba fay ko mu expliqué la demal ci imam sëñ Khadim Ndiaye tasawuf mi ngi si fii mooy jiite imam Ben Tali demam ci imam Massamba Ndiaye wala imam Cheikh Balla Gueye wala imam sëñ Issa Gueye imam bu la gën a jege mu di oustaz nay borom xam-xam nga ne ko damaa bëgg a def nangam lan la ma ci sama diine may est-ce que xam nga luwaay yi doomu aadama dong ko xalaat waa texte yi daw de moom texte yi waaw waaw doomu aadama dong ko xalaat noonu lañ ko respecté de te it dañuy dem ba yàgg loi folli loi waaw loi yi ñu dem ba yàgg ñu ne nañ ko xoolaat tribunal yeeg laal ko yëpp loi mooy folli loi waaw alxuraan nag du folliku du soppiku dañ ko verrouillé waaw alxuraan kenn mënu koo soppi jeex na jeex na kon siñaa bi dun ku dem ba bëgg a fase baa nga mer jàpp mer ne bul dem ci kee demal ci ñi nga tudd dama laaj sëñ Samba Ndiaye ne ko man sama soxna day def maa def nangam ak nangam fase ko rek laa bëgg lu ma alxuraan digal léeg-léeg nga ne ko dama koo bëgg fase waaye ndax gis baax danañ ca fase jigéen mun la déedéet sama soxna dafa ma ko mere ba bu guddee su ma tëddee sax duma ko bëgg a xool waaye dafa ëmb nu may def alxuraan ne la jigéen su ëmbee kenn du ko fase ci kaw ëmb si bi doon léeg-léeg nga gis jigéen sénégalais ñu ngi def lu dangereux lu alxuraan tere waaw maanaam jigéen ëmb nga génne ko kër gi moo ki bagaasam mu dem ci sa kër goro toog fa ba wasin nga yolos si jëm sam xar ànd ak say bokk ne damay tudd ji est-ce que xam nga loolu alxuraan digaloon ko waaw déedéet jigéen soo ko dee fase yaa ko jàng sànq wa ulaatul ahmaali ajaluhunna ay yadaana xamlahunna jigéen soo demee ba bëgg koo fase ay yadaana xamlahunna bés bu mu wasinee su boobaa mën nga koo bàyyi waaye fekk mu ngi ëmb doom naqar woowu alxuraan te digal bu amee doom idda ji it dafa mel ni mat na waaw idda ji jeex na maanaam idda ji ay yadaana xamlahunna keneen su subaa keneen mën na koo koy takk su xasee ba am doom waaw kon texte yi mais nag des fois xam nga boo gisee alxuraan di indi porte de sortie yooyu mooy ijaxloo maxarajan jooju ma yi taxi laa maxarajan jooju dafay ñëwaat ba tey ci nit ki tollu diggante nga di ko fa fekk di ko dimbali su amee doom mën na ne diirub ma ëmb sax mi ngi ma doon jàppale mën na andi sax conscience tranquille que mu delluwaat ci bu ko ci nit ñi bàyyee loolu alxuraan bëgg mais da ngay gis koo xam ne danaan kii fi mu lay dugal sax yow ci goto lay dugal goo xam ne doo too gis lu dul nga dem mu dem ndaw si moom doo bëgg mukk lu dul ngeen teqale ko waaw te alxuraan dafa bëgg yërmande waaye bu sa doom wàccee nga xool ko mu jooy nga xam ne yaa ko jur dëgg la de sa yaram dawaat waaw dëgg la de
dëgg la de sëñ bi yëg waaye day fekk comme li nga wax doo bàyyi ba mu tollu diggante waaw nga absenté ba mu am gone nga ñëwaat taxaw loolu seet ko sax loolu respect amu ci xanaa moo sax bu ñuy maye sëy sëyu Sénégal yëpp sëñ Moustapha interlocuteur moo koy am delluwaat nga ci xutba mayeb sëy waaw fa innahu laa yajtamiu isnaani illa bi qadaa illahi wa qadarihi fa imsaakum bi maaruf aw tasrihum bi ihsaan fa imsaakum bi maaruf aw tasrihum bi ihsaan na ngeen ànd ca na mu gën a rafete ba bu ngeen di teexale ko it na ngeen teexale koo ci na mu gën a rafete mais sëy yi xam nga nu muy demee ba ñuy tas waaw xuloo ak xeex lay mujje guerre bi déclaré famille yi dugg ci gore yi dugg ci kenn ku ne li nga xamal sa mbokk ci lu ñaaw keroog nga koy yulli di ko yulli ba bu mënoon a xar suuf ci dugg ci day xar suuf dugg ci sëy yi bu ñuy tas sëy yi daanaka du ñu xool bànneex ba ci amoon ak sutura si ci amoon ak jàmm ji ci amoon tey nga dem baa ma dem dana yegg sax danga ma rey baa ma rey la may ma sama baat du ma la may sa baat waaw te tem nga jékki-jékki gis am ndey njaay mu jaar fale naan la diwul bu baax rek te defaru yow léegi nga gis keneen ku ñëwaat taxaw waaw bato dem bato kose duñ essayé jéem la am ndey njaay jaar fale influencé la non sama jigéen boobu waaw nga wëlbatiku xam naa du def loolu non yooyu lay def day jaar ci suuf day défariser de jaar ci suuf ne la non defarul bu la gisaatee di bëgg a rey boppam waaye nag nañuy delluwaat ci Sëñ Amidun alxuraan texte ay jullit lañu fab'asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islaahan yuwaffiqillah baynahuma suñ demee problème am nañ seet boromam xel ku nite ci ku góor ki seet boromam xel ku nite ci ku jigéen ki waxuñu borom kattan waxuñu borom doole boromam xel nañ ut ñaari seede sëy boo xam ne da ngay am soxna pour bëgg mu am problème wala am ku ci war a dox far fekk moom mi ciy dox sax mi ngi xaar soxna si wàcc ba mu takku waaw loolu am na moom damay bañ a dugg ci détail yooyu ndax am na ñu may seetaan ñoo xam ne xam nañ loolu am na nga yónni sa kala doon ndiiku ba ngay wuti waaw ba takk nga dem ba problème am nga yebal ko ngir mu defar diggante bi far yow ngay defaral sa bopp loolu moom am na ci pénc mi xarit boo xam ne dafa suufu ab xaritam ci borom kër am jafe-jafe ak soxnaam soxna Astou Niass soxna Astou Saliou Niass nee na ñun tey jekko nañ leen nga seet non dañoo équilibré de soxna su tey dañoo équilibré soxna su mag lay nuyu bu baax mag dañoo équilibré tey dañoo équilibré ak sëñ Ibrahima Baltimore sëñ Ibrahima sama wëllëri la ma nga fële ca Baltimore ca Amérique waaw nee na émission bi neex na te tàmbaleegu leen te lii rek lañu war a waxtaan ci penc bi Pape Maguette sunu xarit boobu bu baax maa ngi koy ziar ak sëñ Amsatou Dieye ca Cleveland ñu ngi leen di ku baax ku yàlla baax leen di ziar yàlla yàlla sàmm ko ak waa Cleveland ak soxna Ndey Mbàkke waajuram wu jigéen ñu ngi koy nuyu sëñ Cheikhouna Mbacke mi ngi waajal màggal Daaru Salaam gi ñu ngi koy ziare baax sëñ Cheikhouna ak waa Cleveland gépp ñu ngi leen di nuyu di leen ziare di ko teg ci loxol soxna Ndey sëñ Moustapha lii dafa war a dañ ko war a teg waxtaan suratu talaax daal maa ngi jël ñaan Sëñ Amidun waaw nañ ko génnewaat ustaas yi borom xam-xam yi imaam yi sëriñ daara yi tegaat ko ci pénc mi waxtaane suratu talaax ndax parce que moom problème la ci Sénégal fase nu ñuy fase gis naa sax polémique gu ñaate fase mooy dagan ak ñi dul dagan mais ñi ciy wax te yàlla tax te ñu war leen a déglu nañ leen déglu. mais am na sax beneen problème mooy nit ki day nekk am problème ak borom këram. man dama ciy dajeek ay cas. am na ci ñoo xam fi ñu toog nga leen di génne ci décision yi nekk mooy dañu am décision non seulement duñ dellu ci ki ñu doon sëyal mais parewuñ pour amaat borom kër man leen yéen ndax nit a taxoon ngeen di sëy wala yàlla moo leen digal ngeen sëy. waxaat ko nga ni. am na ci ñoo xam ne. waaw da ngay dajeek ñoom nii. waaw ñu rencontré la wax la. li ñuy dund. nga bëgg leen ni delloowaat fi ñu jóge pour que wan leen ne fi ngeen jóge ak feneen rek ñooy yem. la ngeen di daw fii mën naa am ngeen fekk ko feneen. dëgg la de mais non seulement pare wuñ ngir dellu foofa mais pare wuñ sax pour amaat borom kër. foofu tamit yaa am problème. li ci bëri naan la non actuellement moom toog defaru laay nekk. jéem a liggéey nekk ci sama bopp yor sama njaboot. gis naa ñoom dañu waa léegi ndax nit a tax góor a tax ngay sëy. déedéet. wala sun borom moo la digal sëy. dama suur góor sax jigéen ju baax waru koo wax la da ngay gis koo xam ne danaan dem suur naa góor man maa bëggatu la gis góor da ngaa daje koo xam ne daf laa def loolu na xëri waaye sunu borom mën na laa wërsëgal góor gu la mën a yor te sëy Sëñ Amidun sëy yàllaa ko digle. sëy waaw. fankixu maa taaba lakum mina nisaa yi kon digal la ñàkk sëy ci ab julit wóorul. déedéet. kenn ci saxaaba yi daana wax ni zawwijuni fa ana akrah an alqa rabbi wa ana azib
takkal leen ma rus naa dajeeg sama borom fekk sëyu ma sëñ bi dun scientifique yi sax boroom xam-xam yi d'accord nañ ni sëy yi ci góor ak jigéen am na lu muy def ci am xel am na lu muy def ci cellules yi ci sidit yi ci xel mi sëy am na lu muy def ci ab xol te yonent bi alayhi salaatu wasalaam nit gënu koo xam yonent bi xabiir la. maa ngi imam Massamba Ndiaye saaxibul Quran. sëñ Massamba Ndiaye. al imam ñoo ngi lay nuyu. ñoo ngi leen di delloo nuyu. imam ñoo ngi ci sourate Talaq ñoo ngi ci sa domaine tey. alhamdulilah rabbil alamin. wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaa wal mursalin sayyidina wa mawlana muhammadil makin. wa ala alihi wa ashaabi sawi ridwani wa tamkin. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. allah jaamilun maa ngi lay nuyu di la siyaar di la ndokkeel. ñu ngi lay ziyaare Ndiaye. waaye ndokkeel al imam Cheikh Moustapha Seck. wallaay ñu ngi lay koy delloo ziyaare bu baax Ndiaye. macha allah di ko ndokkeel bu baax a baax moom jàmbaar la. wallaay ndeysaan. moom li wax leer na te la bir na ci te tubarkaal macha allah. alhamdulilah jërëjëf maa ngi koy siyaar di ko ndokkeel bu baax a baax a baax a baax. tey dañoo ngi ci sa biir tool di bay. sourate Talaq waaw tey de moom yéen a ngi ci biir téere bi. waaw. téere bi moom xam nga moom géej la. waaw. bahrun la saahila lahu. moom géej la goomul tefes. moom kéemaanu borom bi subhaanahu wa taala la. ndax day mel ni saar woo ci dugg rek. day fees dell ak histoire ba nga xam ni te histoire yi dañuy tegaloo. léeg-léeg mu wax dara ba ci yàgg rek mu génn lu gaaw duggaat te lépp rek day jub xocc. loolu nag day tekki rek ni waxi borom bi subhaanahu wa taala la. ndax keneen ku doon wax ku dul yàlla. wax dëgg yàlla boo waxee ni ñu dingat la. waaye wax ji lépp dafay ànd ak pétagu ci boo xam ni. waaw da nga xam ni wax yàlla yonent bi alayhi salaatu wasalaam li mu wax yàlla ko wax loo du waxi boppam. moom macha allah. ngeen ñëwoon ci saar wu am solo nag. waaw. boo xam ni xam nga alxuraan noonu mu ko yàlla bindee mu tegaloo. xam ni saar yi 114 saar la. 6236 aaya. saar yi nga xam ni saar yi suuf mooy ëpp ay histoire ndax ñoo gën a bari. Talaq yaakaar naa mooy surat 65. 65 nga xam ni moo nekk ci gannaaw suratu at-Taxaabun. nga xam ni suñu borom wax di yàlla saar yi da ko ubbee maanaam doon ko tuddee passé. waaw xam nga saari alxuraan yi boo xoolee li tàmbali sootu Faatiha ba sootu Naas 114 saar yi. da nga yëg ni saar yi yëpp turu saar wi day nekk ci biir saar wi. boo nee sootul Faatiha xam nga Faatiha amul ci biir saar wi. waaye boo nee sootu Baqara Ali Imraan Nisaa Maayda saar woo tudd da nga yëg ni turu saar wi am na ci biir saar wi. waaw ba mu des ñetti saar muy sootul Faatiha sootu Anbiya ak sootul Ixlaas. waaye lu dul ñett yooyu rek saar wu ne rek dañ maanaam day liy mandargaal saar wi mooy tur wa. titre ba mu ngi ci biir saar wi. waaw mu ngi ci biir saar wi nga xam ne boo nee talaax rek ñu ni kon. li ëpp ci saar wi day wax ci passé. day dem ba ci biir nag mu génn ca passé dugg ci laneen. waaw nga xam ne suuru saar yi du lépp rek ci loolu lay jeexe. maanaam du ci loolu lay jeexe ndax léegi. boo xoolee ci bi saar wi tàmbalee ci yaa ayyuhan nabiyyu wala yaa ayyuhan nabiyyu nga xam ni baat la yoo xam ne ñëw na ci alxuraan lu mat fukki yoon ak juróom. suñu borom di ci junj tur yoon ci alayhi salaatu wa salaam. nga xam ne moom waaw yàlla ayiwu ko daal. waaw yàlla ayiwu ko daal ndax yonent yëpp. yàlla da leen ayu ba mu des yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wa salaam yi ne moom tedd ga ak màgg ga ak. xaatimul anbiya. moo tax yàlla jox ko dara jooju moo ko jox. nga xam ni ñeent yoon rek la ko tudd ci turam. tudd turu Muhammad waaye bu dul loolu lépp da koy junj. da koy junj waaye ñeent ngay jéggi ñeenti yoon ngay dégg ci suuratu Ali Imran ak suuratu al Ahzab ak suuratu Muhammad. suuratu Faatiha nga di yàlla di tudd turu. waaye loolu rek yaa yoon nabi yu lay wax. day mel ni nag maanaam saar wi ngeen génn muy suuratu Talaq di 66e suura. ak saar wi daanaka soriwul lee day wax ci kër yonent bi alayhi salaatu wa salaam. lii nag di wax ak jullit ñi. ci njëkk gi leen yàlla boole seen diggante seenum nawle. nu war a nekkee moom suñu Musaa leeral na ci lu bëree bëri. ndax ñun ñëpp lii suñ problème tey mooy.
maanaam saa booy fase ci mer nga koy def ci biir waxtaan ngay dem ci ba ci waxtaan rek nga mer rek dal di wax ci juunu rek daggu saaga rek yëfee yàq fa mbokk yi ñëw ñu xaaxaloo dal di dóorantee xeer yëfee dal di jeex buñ toogee ba ci yàgg na xel yi dikkaat ñu toogaatu jotaay waxtaan kon day mel ne loolu lépp li ko indi mooy danoo delloowul sunu tànk sunu loxo ci lislaam ndax ba ñuy bëgg ku ne xam na ni ci njëkk ak teraangal ñu ko defee woon yàlla dañuy woon bu ngeen demee ba mënatul a nekk waaye nag jax ci njëkk ak teraanga waaw ndax xam nga ku ne xam ne moom bi maarufin aw faariquhunna bi maaruf léegi nag loolu ñun ñëpp xam na ni bi nga koy wuti wax dëgg yàlla délégation da nga xool nit ñi gën a mat saw nit ñi nga gën a yaakaar nga ànd ak ñoom xool col nga gën a rafet xool ñi gën a rafet ci kàddu nga jiital leen pour ñu waxtaanal la dëgg la waaw kon nag moo tax saa bu ñu demee ba nga xam ni dëgg la def nan ba yëf yi mënatu la nekk dëgg la suñu borom subhaanahu wa taala la ma waxoon rek waxadimu li anfusikum dëgg la wa taqullaaha wa'lamu annakum mulaaquuhu wa bashiril mu'miniin loolu rek moo yëf dëgg la dëgg la daal toujours daal li ko sosoon daal suñu borom day bëgg subhaanahu wa taala maanaam njëkk loolu daal buy jeex na ko njëkk jeexal na ko jeexale foofu dëgg la waaw maanaam si am ci njëkk la na ko façon daal macha allah saa bu defee ba nga xam ni daal ma ngay jeex waaw nee na daal su borom nee na jeexal ci njëkk na rafet na jeexal ci na rafet rek ndax xam nga day loo xam ni mënatu leen a teqali ko dëgg la surtout foofu sëñ Moussa waxee nga xam ni soxna si boo ko yoree dem ba ci biir l'islam ni da nga koy wàcc ñu laa boo koy wàcc te nga koy wàcc ci laab maanaam nga xam ni ànd nga ak moom ba pare bàyyi ko ci kër gi ba mu jël weer boobaa boo koy wàcc da nga xam ni yóbbaaliwul sa dara waaye bu dul lool rek boo ko wàccee daanaka sa soxna dëgg la xam nga dégg naa sax nga junj ci maanaam ko am lu ëpp ñeent soxna waaye foofu am na benn sew-sew ndax Alaaji Amidun boo yoree ñeent soxna wàcc kenn ki du mën a takkaat nag foofu mu xaar ba ite ci jeex waaw foofu sew la kon doo ko xam ni dëgg la koy bàyyi xel dëgg la boobu daa mel ni góor dafi bàyyi nga ko iddaam jeexagul amoo droit takkaat kenn ndax kee iddaam jeexagul ba léegi sa soxna la waaw dëgg la boobu daa mel ni góor dafi daw dëgg la te fekk nga yor ñeenti soxna dëgg la kee wàccoogu leen moo tax dëgg la kee tàggoogu leen dëgg la wàllu fayle dara ndul ñetti weer yooyu soxna si dem seen kër dafa waran toog ci kër gi di taal cuuraay di def lépp def li ñëpp yi def doon di jël toog ay saa boo ko soxlaa rek nga dem néegam muy waxtaan jeex na du lu ñuy defaraat du dara moom jeex na léegi nag lislaam saa boobu la doon may rek dëgg la balaa ñetti weer yee jeex bu nekk ci kër gi di solo ko sumee ko taal cuuraay dëgg la bu yàggee sa xel ne ci moom mu jeex dëgg la léegi boo ko bàyyee ñu waxante lu ñaaw kenn ku ne dem sa kër bu sa dellu sa kër waaw diggante ba yàqkat yi ñu bari mën nañ faa jaar yàqu ko ne la toog continuer toog dama lay fekkee fii gën ngaa amaat yaram yaa ngi gën a leer yow toogal fii say bi neexul woon ci yow day na war a yàlla busal ci saytaane boo xam ne sayaatinul ins lay doon sayaatinul ins da yor jin da yor ay nopp di lekk ceeb ak mbaxal léegi imaam kañ ngay ñëw kenn du sëriñ bi téléspectateur yaa ngi lay seetaan dañoo bëgg nga ñëw ñu invité la ñu teg benn saar ñu càmbar waaw dina ñëw bu soobee yàlla. jeex na léegi àjjuma maa ngi ndokkeel Cheikh Moustapha Seck baax sëñ Moustapha wallaay dama koy topp dëgg la léegi man àjjuma maay ñëw man minbarul Qur'an ndax fekk daara ji jim yor fële ca parcelle dañu nekkaat ci yeesalaat mbaar ma moo xam ne ni xaw nekkin wa xaw naa doy waar ba bu ko fa nawet fekkee mbaar ma dana xaw a yéeme maa ngi sàkku mbokki taalibe yi ñu jàppale ñu ci bu baax a baax xam naa ajjuma dinaa ci ñëw sax dinaa joxe léegi numéro imam ñu jàppale nañ ci mbaar moomu nga xam ne ni mooy yër donga yi foofee ca parcelle lu ko mooy nawet bi doon jàng dañuy tëj di ngeen jàng bu soobee sëñ Touba insha allah jërëjëf imam jërëjëf sëñ Moustapha muy jàmbaar loolu ci liggéey bi imam Massamba Ndiaye sahibul Quran li tax ma def ko mooy tant que émission bi jeexul du jóg daf ñuy topp ba mu jeex mel na ni topp na émission bi da koy topp lépp te ku ne xam ne ni ko sama borom may ci alxuraan moo tax bokk yi maa ngi ñaan ñu jàppale ko ci daara jooju nga xam ne mbaar la rek mbaar mu ñuy defar ca kaw ngir donga yi di fa jànge te mbaar ma am ay jafe-jafe nañ ci dugal seen alal ñu dugal ci seen alal ba mbaar ma mën a jag ndax boo ko fa nawet bu fekkee donga yi duñ jàng te keroog la ñu dajee rek mu gaar ma ko ma ne ko yow di lu ngeen def ci alxuraan loolu suñu borom rek ngeen ko def loo daan wax ci sa bëyu la barakatul Qur'an xaadat nii ila manzilihi waxat wasaltu daa ila maa ngi ñaan ku alquran di sa yittee rek dañ ci jàppale sëñ Massamba Ndiaye ci daara ju am solo jooju ku ne xam ne ni mu nuy béggale ci télé bi numéro sëñ Massamba 77 la 654 97 52 654
97 52 mooy numéro sëñ Massamba Ndiaye saahibul Quran nekk fii ci télévision Touba TV. ñu ngi nuyu suñu yaay soxna Fatou Gueye Diop ñu ngi koy nuyu di ko béggee bu baax a baax sëñ Moustapha. émission baa ngi door a tàmbali. dañ doon nuyoo jeexal nañ sunu parti yi. jërëjëf tafsir seen nuyoo bi de matale na wax dëgg yàlla ci xasida goo xam ne. titre bi rek laay affiché. waaye bala ñu koo affiché am na ay teraanga yu fi ñëw. ñu recevoir ko ci plateau bi ak sëñ Mohamed. sëñ Pape Omar nga may ñu xasida mais ñu déglu ko dellusiwaat ci plateau bi. mën a jël teraanga yi nga xam ne nii. sunu mbokk mu baax moo nu ko fa indil te sëñ Touba rek tax. ci biir plateau bi ak liggéey bi kon sëñ Mohamed ñu dem rési te ñëwaat sëñ Pape Omar. بكونه ليا ولي يصفى أبدا من حليا بارك بالله تبارك وتعالى لكاتب حفظ الحروف الله يوجه إليه شخر ما شيئا يسوءه أو يضره أو يقره إلى دخوله جنة التي عند المتقون جمشسنا بشرانا جاء ورب المقتدر الملك بما أنيلت لي به الملوك جاء ورب المقتدر الملك بما أنيلت لي به الملوك مد لي الملك والمقتدر ما لي به خير الورى يبتدر سلمني السلام والجميل ونقاد لي شكور والتجميل شهد لي رب الورى بحسمه منهم وجاد لي بخير قسمه ناجاني الحق بلا استدراج وجاد لي بأحسن الخراج أكرمني الله بكونه ليا ولي يصفى أبدا من حليا بارك لي في مسكني ومائي وقاد لي مشروة الشماء شهد لي بتنظيلي الكتاب وشانني حما يجر العتاب رعم الكتاب كونه معي بلا تفرق وعمري قد قبلا أورثني الكتاب رب الله بفضله ونعم رب الله هجاني الأكرم بالتنظيل وزاد والخلاط بالتنظيل أكرمني المقتدر المليك بما به لي لانت الملوك وهب الله تبارك وتعالى لناظم حافظ الأبيات ما لا يشكره لأحد أبدا بل يشكر الله تعالى عليه أبدا سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين sëñ Moustapha jërëjëf Faris yi ñu gërëm leen bu baax sachet yi nga gis Maria boutique waaw nekk fii ci avenue Lamine Gueye waaw di daara joo xam ni waaw na nga fay jaay ay dàll ay parfum ay tissu ak li nga xam ne nii mooy ay yére góor waaye ay tissu jigéen yu am solo soxna Mariama Lo madame Ndiaye wax ne maa ngi seetaan émission bi keroog kat dañ laa sololoon soxna Mariama Lo madame Ndiaye mu ne tey kat li may def mooy maa leen di solal yaag sëñ Moustapha est-ce que daal di may invité ca boutique ba dagg ñaari mbubb yi nga xam ne nii bu ci nekk dafa wax rek ne moom àddee sëñ Touba laa ko def ndax kër gi kër sëñ Touba la te la ngeen di waxtaani murid yëpp a ngi koy seetaan noo ci war a jàpp mu koy ñaanal yàlla sàmm ko te yàlla mottalil ko ab liggéeyam waaye nag murid yi jàpp ci ñu ngi fii ci avenue Lamine Gueye en face station Sel bi soxna Mariama Lo bii mooy sa bos yaakaar naa boo xoolee tissu bi sax di nga xam ni bismillah waaw tàggu naa nag soxna Maam Jaara Njaay nee naa ko tey am na ñu sol ay mbubb waaw mu ne ma amul benn problème ñu ngi nii am na solo lool jërëjëf waaw mu ne jox naa leen ko ngir mu nekk loo xam ne nii da ngeen koy sol ay mbubb jërëjëf yàlla na yàlla sàmb leen mi ngi ci avenue Lamine Gueye li ci neex mooy li ma gën a neex mooy numéro promo bi lay utiliser 75 656 10 10 waaw 75 656 10 10 wala nga woote ci 77 834 36 87 mooy WhatsApp bi waaye 75 bi
656 10 10 mooy numéro yi nga xam ne nii ci ngay jaar jërëjëf waaw soxna Mariama Lo mat naa ñaanal nag ñu ngi ñaan suñu borom fay la yiw amiin ndax wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis amiin amiin te itam nit moom abdi lam yashkur nii maa lam yashkur man ajaytu ni'mata ala yadi waaw sama jaam sant moom li fekk santul ka ma jaarale xéewal gi ci loxoom dëgg la kon nag nit su la defalee jërëjëf rek moo ngi koy sant bu baax xool gi mu xool ci télé bi ba jàpp ne war na noo mën a solal mbubb alhamdulilah moo ngi ko ci sant di ko ñaanal yàlla mën ngeen koo woo tamit ci 77 102 67 75 77 102 67 75 ay tissu yu am solo yoo xam ne méngoo na lool ak liggéey bi rawatina li nga xam ne ni mooy màggal gi nuy waajal noo ngi leen di sant léegi nag mu des sama technicien yi sëñ Pape Amar ak sëñ Mouhamed macha allah kon Maria Boutique ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax di leen gërëm di leen ñaanal yàlla sa borom mottali kër gi ba mu yaatu lool bañ yegg fi ñu bëgg a yegg ci barkeb sëriñ bi sëñ Moustapha nu dem nag ci waaj sunu waaj yi nga xam waxtu wu nu yéree mbindam nii gis ci loo xam ne buñ ko waxtaanee sunu yaakaar ak sunu xol gën a dal ci jëmmam ji mbirum sunu borom la wallaahi du sëriñu torox déedéet tariixa aw yoon wu nuy jaar nii déedéet di jàngale sariya ak xaqiiqa déedéet mbirum yàlla la dëgg la waaye bi mu ñëwee sosul dafa sof waaw lil Mustafa nawaytu may jaddidu sunnatuhul xarra wa inni ahmadu ci xaadimu rasul lu yàgg ci àddina ràpp dëgg la balaaj yeesal mu ne maa ngi ñëw yeesal si diinun si waa islaamihi laa yuhmadu indal ilaahi wa bihi nu jaddidu mu jaddid kon dafa def tajdiid mu daal di ñëw taxaw waaw yeesal ko nag ba mu yees lool ba méngoo ak sunu tolluwaay ba noppi nag mat nu sëkk avocat ci biir titre yooyu imaam Massamba Ndiaye doon wax léegi waaw titre yi xaside gii mi ngi ko tënkee bushraana jam sa suna bushraana jam sa suna waa dëgg la de bushraana sunu mbégte jam sa suna mooy sunu atum jam sa su xam nga ama jam sa sin waaw nee na mooy sunu mbégte sëriñ bi mu demee ba liggéey bi ba lépp mat mu war a waaj delluwaat ci boroomam ba waajtaayu min zalikal yawmi ilal jinaani axastuma tayyibali janaani bés ni tey ba aljana du fi tee rek danaa ko yóbbaale nee na bushra naa sunu mbégte nee na jëm sa suna mooy sunu atum jëm sa sin mu tënke ko ci fukki bayit ak ñaar su ma juumul tëgg ci bayit yu doy waar si ñaami dun mbàkki xasida gu doy waar xasida gi bushra naa mbégte mi bi mu demee ba yàlla war ko fay defal ko ay teraanga jox ko lam ko diggoon lépp boo waxoon na ko sa xasida sax danaa ko yéegal la nga tàmbale woon ci ama asasi ba jon yàlla yi tey loo fi mas a liggéey rek danaa ko yéegal mu dem ci aris ak kursi di la fa xaar xasida gii di busraana jam sa suna borom tuwaane ne bind nañ ko ca kenoy aras ak kursi xasida gii busraana jam sa suna ak jam sa suna busraana ñaari xasida yooyu nee na ñu ngi ko bind ca kaw kenoy aras ak kursi yi baax na bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daf ne kataballaahu ci kon gannaaw bu mu tàmbalee ci turu boromam sëñ Mouhamed jàpp naa ne boo xoolee wala sëñ Pape Omar yónnee naa leen xasida gi kon na affiché xasida gi mu ne kataballaahu yàlla bind na moom sunu borom tabaraka wa taala sunu borom mi nga xam ne moo am barke tey aji kawe anna haatayni xasidatayni naka ñaari xasida yii muy busraana jam sa suna ak jam sa suna busraana kutibata kutiba taa yaa ko wax de waaw bind nañ leen ñoom ñaari xasida yi ala saaqayil arsi ca ñaari keno yi aras ak kursi wal kursi aras ak kursi seen keno pii yi ko téye waaw xam nga toogukaay gii nga toog am na keno yu ko téye waaw aras fa suñ borom ne waaw am na keno yu ko téye waaw xëy na xasida gii bind nañ ko ca keno yi aras ak kursi yi busraana jam sa suna mi busraana jam sa suna borom Tuubaa wax nun waxunu nag dégagé nañ suñu responsabilité kataballaahu yàlla bind na tabaraka wa taala yàlla mii borom barke tey aji màgg bind na anna haatayni xasidatayni naka ñaari xasida yii kutibata bind nañ leen ñoom ñaar ala saaqayil arsi wal kursi kenoy aras ak
kenay kursi wallaahu wallaahu waat naa ci yàlla moom yàlla yaxtasu bi rahmatihi moom yàlla daal yaxtasu mooy jagleel bi rahmatihi ci yërmandeem man yashaa ku ko soob wallaahu moom yàlla it dhul fadlil azim mooy borom ngëneel lu màgg wallaahu moom yàlla it ala ma naqulu lii may wax daal def naa ci yàlla seere ku weddi yaa xam ay def naa ci yàlla seere ci borom Tuubaa xam nga lu ma jaaxal ala saaqayil arsi wal kursi waaw xam nga xasida moom day am leer baa mu ñàkk leer day egg ci yàlla baa du egg ci yàlla moom nee na xasidaam yàlla nangu na ko wa kulli xat xabila yàlla nangu na sama lépp